mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV tey nañu indil leen kàddu yi ki nga xam ne mooy président Bougane Gueye Dany. président Bougane Gueye Dany nag nekk koo xamante ni si nii jàmbaar la fi réewum Sénégal kenn du ko présenté parce que taxawal na fi entreprise yu am solo jël ci ay doomi Sénégal doomi réew mi ak doomi bitim réew ñu ciy liggéey di ci jël am koom ñu mën a yóbbu seen kër. loolu nag nekk jëf ju am solo joo xam ne si bu ko borom xaalis yi nekk ci réewum Sénégal ñëpp defoon dëkk bi dana soxaliku dana leen arrangé trop. président Bougane Gueye Dany nag nekk koo xam ne dafa engagé wu trop di jëm ci wàllu politique fii ci réewum Sénégal di ci nekk opposition bu xaw a radical tuuti sax jëm ci côté président Macky Sall. loolu nag indi na ko ay jafe-jafe yu bëri li jëm ci wàllu entreprise am ba tax na saa yu sampee li nga xam ne mooy candidature am ci ay élection présidentielle dañ ko rejeté. bii yoon nag wax dëgg yàlla bett nañu bëri Sénégalais yu bëri foogoon na ni bii dana jàll parce que liñ ko rejeté dafa bëri ci élection présidentielle ak li nga xam ne jëm ci mooy wàllu élection maire yi. waaye président Bougane Gueye Dany nag dañ ko rejeté candidature am waaye nag dafa mel ne bettu ko xam naa ñu maase déglu kii di président Bougane Gueye Dany muy indi leeral yi nga xam ne si def na ko ci kon ñu maase déglu ko. asalaamaaleykum sénégalais asalaamaaleykum les sympathisants et alliés de Gëm Sa Bopp asalaamaaleykum waa coalition Bougane 2024 tey am ngeen une mauvaise nouvelle c'est vrai. Parrainage bi éliminé nañu mais je suis sûr que c'est pas une surprise pour vous je suis sûr que xaaroon ngeen sant yàlla am na ñeneen ñoo xam ne pour éliminer leen comme vous le savez dañ leen yóbbu kaso ñooñu man gënuma leen am na ñoo xam ne tey jii tàqale nañ leen ak seen njaboot loolu yëpp di ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy teg ci réew mi boobu ak léegi mais permettez-moi de remercier et de féliciter tout le monde ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci Gëm Sa Bopp ñëpp ñi nga xam ne ay alliés Gëm Sa Bopp lañ vous avez fait ce qu'il fallait vous avez travaillé même nos détracteurs ñi nga xam ne ànduñu ak Bougane nangu nañu ne yéen waa Gëm Sa Bopp liggéey ngeen maa ngi leen di jaajëfal maa ngi leen di sant di leen wax ne Sénégal mérito na seen taxawaay Sénégal mérito na force ak engagement bi nga xam ne am ngeen rassurez-vous li des ci liggéey bi moo gën a metti li des ci liggéey bi tey jii la war a tàmbali mooy lan sauver le Sénégal mooy lan ngeen taxaw pour que lii ñuy xeex muy système bii fi nekk ñu mën ko fi jëlee rassurez-vous plus Macky Sall me fera de l'injustice plus ce sera le carburant mooy nekk carburant bi may dolli engagement ak motivation tey laa gën a taxaw pour xeex pour yéen les Sénégalais Bougane Gueye li mu doon xeex démb tey jii lay continuer di ko xeex ensemble on va dégager le système et les hommes qui animent ce système rassurez-vous ñun ñëpp nañu taxaw suñuy doom jar nañu Macky Sall li mu bëgg mooy wan Sénégalais yi ne leen toog muy dox mën naa nekk man ma bëgg gëmloo Sénégalais yi ne leen liggéey mooy tax nit génn ci ñun ñi doon liggéey ñun ñi nekkoon ci terrain ñun mënuñu am dara mais ñi toogoon doon nelaw seen kër Sénégalais yi xamuñu leen non ñooñu mën nañu jàll parrainage c'est pas grave rassurez-vous je serai avec vous sur le terrain nous allons combattre l'injustice dans ce pays yal na yàlla sàmm Sénégal yal na yàlla taxawu Sénégal jóg leen liggéey bi mu ngi ci kanam pour dégager le système et les hommes qui l'animent jërëjëf. mbokk yi kàddu yu président Bougane Gueye Dany nag dafa nekk kàddu yoo xam dafa daw yaram trop dafa attiré li nga xamante ni si nii mooy attention sénégalais yu bëree bëri lan la mooy da ngay mën a xam ne élection présidentielle yi ñu jëm président Macky Sall mooy ki nga xam ne mooy choisir candidat yi ciy dem comme ni ko candidat yu bëree bëri waxee. li nga xamante ni si ne mooy ku mel ne candidat Mimi Touré jàllut li nga xam ne moo di parrainage président Bougane Gueye Dany jàllut li nga xam ne moo di parrainage waaye nag président Bougane Gueye Dany mooy ki bett Sénégal yu bëree bëri parce que nag wax dëgg yàlla élection yi di jàll niñ ko kalee woon mën ngaa wax ne mooy première participation mas na ko kalee élection maire yi nga sax waaye élection présidentielle yi ni nga xamante ni si ni moom la ci jugee ak ni mu ci taxawee ak ni mu wàccee terrain bi ak coono yi mu daj ngir mën a am ay parrainage am ay candidats yoo xam ne si kenn xamul leen ci réewum Sénégal fii ñu bëgg ñoo gëmloon ne jàll nañ parrainage loolu nag Sénégal yi bëri gëmuñ ko waaye nag
mu maasee xam ne Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi bokk ak moom naqar yu ko dal parce que ñu bëree bëri la bett ñu bëree bëri tamit la metti waaye comme ni nga ko waxee moom day sant yàlla bu baax a baax parce que am na candidat bu ko ëpp doole foofu muy président Ousmane Sonko moom xajuñ ko rek mu bañ a bokk ci élection yi waaye dañu ko jàpp tëj ci kaso bi te Sénégalais yëpp xam nañ ne teguwul fenn ci yoon lu du jaay doole. élection présidentielle yi waroon na ko mën a fekk ci biti muy campagne di waajal élection waaye nag comme que xam nañ doole ji ko yàlla may fi ci réewum Sénégal dañ ko kale teg ko ci jaay doole. président Bougane Gueye Dany moom xam na loolu Sénégal yëpp xam nañ ko candidat yi ni ci réew mi yëpp xam nañ liñ ko teg jaarul yoon moo tax injustice kuñ ko teg ba nga jàppale ko te xam ne bis dana ñëw yar bi dal ci sa kaw te su boobaa booy jooy waxuma ne danga ciy wéet mais Sénégalais yi sax dañuy toog di la seetaan loolu nag nekk kàddu yu am solo yoo xam dañ leen ko indil ngeen bàyyi ci xel yi ñëpp di leen ñaan ngeen wéy di abonné di partage ci vidéo yu baax a baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu li ñu leen ñaan bu fekkente ne gan ngay chaîne bi li ngay njëkk a def mooy nga abonné boo abonné ba noppi na ngay aimé di partage bu baax leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf